Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki lislaam bi ñi ngi leen di nuyu gën gaa rafetlu nuyoo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. di leen nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq te di leen baal àq di nuyu itam mboolem mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak ñun suñu chaîne bi di Kourel Vision. Mboolem ñi ci abonné ak internet yi ak sunu biir programme yëpp digital yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag ñu ñëwaloon ci sunu émission fii tey ñu ñëwaloon fii nga xamante di Thiès la ci HLM route de Dakar ñu ñëwoon fekk fi askan wu mag di bokk ci njabootug lislaam gi ñu ñëw fekk si leen fii ñan leen fekk si fii tey njabootug sunu maam Pathé Sy di woon kenn ci biir kër Rasulullah Yaqin taxawoon fa taxaw boo xamante ne nii benn la woon ci kaw suuf tey jii nag li xew ci jamono fépp xew fi xarit yi ak mbokk yi ñëpp ñëw daje fi ñu jëloon ndigal ci soxna Saybata xalifa Cheikh Abdoulaye Yaqin kaddu yu ndigal fa seen ko tasaare ci biir njaboot gépp ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ci biir ak ci biti. ñu fas yéene seq ak ñoom waxtaan woo xamante ne nii mi ngi jëm ci liggéeyu Cheikh Abdoulaye Yaqin bii ñu jëm màggal gi ak lépp lu war ci biir kër gi ñu toog feggoog ab xalifaam nag di Cheikh Abdoulaye Yaqin Sy mi nga xamante ni mooy jëruñu kër gi ndax moo fi xalifa bi te moo fi mag ñu koy nuyu di ko ziar di ziar soxna Saybata Diop mi di sunu wet di sunu wayjur moom itam ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo fi toog ñu seq ak ñoom jotaay bi di leen nuyu di leen ziar te di leen baalu àq te di leen baal àq Cheikh Abdoulaye Yaqin tey nag dañoo ñëwoon seet si leen li leen seetsee seetu jàmm la ak salaam luy boole ay mbokk nag lépp loo xamante ni mi ngi leen di boole sunu borom dafay def tuyaaba joo xamante ne nii boole ak mbokk dina guddal aw fan. ay mbokk yu ànd dina jële ay musiba ak i balaa dàq leen ñu jóge fi kon nag ay mbokk fu ñu ànd ba daje booloo saytaane mënatul ci ñoom dara ay mbokk fu ñu daje boole seeni xol kenn mënatuloo dugg seeni diggante kon nag looloo waral sunu jotaay fii tey ñu ñëw fa seenee toog séq ak yéen waxtaan ci bis bu tedd bii ndax bis bu tedd mënut a weesu ku gane àdduna ñëw teew mbokk yi xarit yi ñëpp ñëw daje fi ñu fas yéene nag kaddu gi kin koy njëkk a jox mooy ki nga xamante ne mooy xalifa sunu maam Pathé Sy muy Cheikh Abdoulaye Yaqin Sy féete ci wàllu Ndakaaru tey taxawaayam bi mu war a taxawaay ci kër gi mi ngi koy taxaw kon moom la di njëkk a jox kaddu mu nuyoo ziar jottale ay kaddoom Cheikh Abdoulaye Yaqin ñi ngi lay nuyu di la ziar sa teewaay tey jii ci dëkk bi ak bis bi lan moo ko waral. asalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Saliou Diagne maa ngi lay nuyu di nuyu waa télévision Kourel Vision leen sant ci seen taxawaay di sant ñi fi teew ñëpp maa ngi jël kàddu nag ci turu sunu xalifa soxna Saybata kii toog di turandoom muy actuel xalif bu Sëñ Abdoulaye Yaqin man nag ma nekk ci njaboot gi di turandoo Sëñ Abdoulaye Yaqin am fa cër bi nga xam ne tey jii ay responsabilités yu yaatoo yaatu yu ñu teg ci sama loxo ñu fas yéene ko def ci kër Sëñ Abdoulaye pour liggéeyaat ko yeesalaat ko muy maanaam ba xabru bi maanaam kër gi nga xam ni fa la bokkoon nekk ak njabootam ñu dëkk ci biir kër gi. maa ngi tàmbali nag di leen nuyu yéen ñëpp di leen sant ci teewaay bi di leen baloo àq di leen ñaanal yàlla li ñu fi dajale tey yàlla defal na ci jàmm ak sutura di ñaanal soxna Saybata mii nga xam ne tey jii kenn la ci doomu saaba yi di bàyyi Daawuda Bey mu toog feggoog man wala jël kàddu
di nuyu sunu mag soxna Awa Sy di sama mag man bokk ak moom ndey ak baay ak borom bés bi nga xam ne tey jii mooy Astou Mbacké Sy ñu bokk ndey ak baay kenn ci njabootam di tudd ñu profité ci pour jàllale émission bi wax li nga xam ni mën na fi dajale. mais balaa loolu damay wax ni damay sant yàlla di ñaanal suñuy waajur yoo xam ne tey jii mën nañu wax ni bés bi ñoom ñoo ko mooy famille Touré. famille Touré ñoo fi indi Astou Mbacké Sy maam Saliou Touré ak maam Bambi seeni njaboot a ngi fii teew ñu bokk baas bi ñuy mën cee lim Jibiya Fadel di lim ci Awa Touré ak Mariama ak Kumba Touré ak dimbali ma Sofia ak koo xam ni mu ngi sama ginnaaw te gisuma la ak ñi fi teew ñëpp ndax mag moomu maa ngi nettali léegi nii ay magi lislaam la ñu woon ay mag ñu baax moo waral lii tey ñu fiy def ñu xam ne am nañu mérite. nee naa la man ba may toll nii ki nga xam ne moo fi indi sama mag ji di maam Bambi bu nu mosaan ñëw ca kër ga xeebul xale bu toll nii mu dem wuti tànk ndox ñëw jox la kon ñooñu borom mbaax lañu ñu ngi leen di sant fa ñu tëdd yàlla na fa yàlla dafa leer li ñu fa dajale nag mooy tudd sunu benn sët di kenn ci ñun di sët ci maam Bambi. mbokk gi kon woonal leen ne leen ñoo bokk lépp li ñuy def nag dafa dëggu ci ñun ñoo ngi ko organiser depuis bi li amee la sunu xel nekk ci yéen xam ni mënuñoo def dara te ànduñu nekk benn suñ ko defee rek tooñ suñu bopp barke démb rek yàggul lañ fi am perte yu mag ci njaboot gi ku ci mel ni Adama Touré di sunu rak ak sunu beneen rak di Matar ñu bokk ak moom ndey ak baay wàcc liggéey ci kër gi en l'espace de 2 mois loolu xew ci benn famille mu metti lool ñu leen koy jaale di la jaale sunu papa Jéeri ak ñi fi jóge ñëpp ak borom këru Ngóone yàlla na yàlla yërëm ñëpp sunu papa ji bi nag du ma wax te du ma ko tudd ndax mooy denc sama mag gi tax ñu xam kër gi tey depuis 17 ans la ñëw fii man moo ma yar moo ma dugal école moo ma dugal alxuraan ci sama yaay ci man la ko jël teg ko ci samay loxo tudde ma doom bi ma amee 23 24 ans kon ñooñu ñaar mënuma leen a fay ñoo ma boole tey kenn ci njaboot gi muy sama rakk di sama jarbaat di bint pour famille bi gën a dëgër loolu ku ko def desalu la dara kon war na noo gëm ni yàlla boole nañu yàlla na yàlla fay leen li nga xam nag moo ñu fi indi tey mooy dañu am lu ñu nas kër Sëñ Ablaye Yakhine parce que màggal gi at mu jot mu gën a rëy léegi kër yëpp dañuy def bâche bu nu jógee Tivaouane jóge Ndiassane commerçant yeeg ñëpp léegi kër Sëñ Ablaye la ñu jëm buntu kër yëpp dañuy bâche ren ma am initiative def barkeelu ci kër mag yi nga xam ni moom dafa Sëñ Ablaye bàyyi woon ma def ay enveloppe yu bari ànd ak waa Thiès doomu murit ga ak Yakhine ca kanam ñu ànd yóbbu glace yóbbu ndox te fu ñu dem ñu jox leen enveloppe wax leen li ñu bëgg a liggéey kër Sëñ Ablaye ñu jox ñu ci diggal def nañu pose première pierre bi pour liggéey xabru bi pour liggéey këram gu mag googu gu tedd gi loolu nag ñu ne comme ñu nit ci biir famille bi la ñu bokk sunu kërit warul des ginnaaw war nañu dajale xale yi bokk ci famille bi yëpp di leen verseloo ay cotisation donte ëpp na 20 ans maak sëñ Xaadim ñoo koy def léegi nag nekkul lu ñu moom ñun ñëpp ñoo ko bokk àdduna moom lu mu yàgg-yàgg da ngay sóoraale dem bàyyi fa ñeneen comme nag laaj na ñu wax leen lii ñu bëgg a liggéey lan la ñuy def cotisation mensuelle jàll na ko keroog de 1000 francs waa diaspora bi sax bokk nañ ci kenn desul looloo taxoon ñu jël ami mi nga xam ne tey jii xale bu yaatu la di sunu jarbaat nekk kilifa nekk ku ubbeeku du mer du xuloo foo ko fekk mu nga réunir famille bi ñu ne ko kaay ñu def la jëwrin tànn ma ko sax sama mag sëñ Xaadim moo ko tànn ma ñëw di ko ci jàppale jàppit ñoom it ñu delloo ma njukkal jël binta ak doomam ji di Adja ma koy wax commissaire Adja Diouf doomu ami ñoom ñooy trésorière yi yaa ngi dégg bureau bi nag daan ko gën a yaatal pour war ne ni yéen ñëpp ñoo ko bokk màggal gi bu jotatee léegi
duñ ko yemale sax ci benn jour ñun dañ koy def 2 jours waaw wax naa ak papa Jéeri pour war ne la ñun dañuy lancer ba dëgëral lépp ne ko déwén bu neexee yàlla na fa yàlla yóbbu moom moo ñuy jëndal ay nag bu jëm ci gàmmu gi màggal gi ak nag boo xam ne bu ñu xëyee suba ñun ñu dajaloo ci suñu biir def ay teraanga waxtaan pour xalaat ñaan yàlla mu fekkaat no yeneen année kon loolu lañ ci jublu woon di leen sant yéen ñëpp di leen gërëm pour bañ a guddal jox na soxna Saybata mu wax ci ay xalaatam te leen ñaanal Kumba Touré sa borom kër wax na ma ngàntam ñu ngi koy ñaanal yow gis naa sa taxawaay ci famille bi kenn warul wax fàtte la fon la fekk lu xew ci kër gi yaa ciy jiitu yaa ngi def les devant ñu ngi lay sant di la gërëm ci turu sëñ Ablaye Yakhine ci turu famille Touré ak ci sa turu borom kër yàlla na yàlla yàggal taxawee jërë ngeen def. soxna mi ñu ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay delloo nuyoo. di la laaj ngeen nga tontu nañ ci li lay laaj. li waral jotaay bi tey jii ak jëwriñ ji nga xamante ni Serigne Khadim ak mboolem njaboot gis jël na ko teg ko sa loxo ak liggéey bi nan nga ko nare ci biir askan wi nga bokk tey jii nii muy liggéey boo xamante ni nag liggéey bu yombul la waaye nag kon ko joxit na nga ci sant yàlla tey ñaan sunu borom mottaleel la ko bisimilah. waaw ma ci delloo sant rek ba ma santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may sant samay ñaari waajur di gërëm sëñ Khadim si di gërëm sama nijaay moom tamit sëñ Abdoulaye Yakhine si ak sama tante Saybata Diop mi nga xam ne moom tam ci la bokk ma papaam ci saaba la ñu bokkoon. waa léegi sëñ Pathé si mooy sunu maam moo àndoon sëñ Abdoulaye Yakhine Diop Aydara ñëw fii Sénégal ba muy ñëw moo ko indaale fii kon ñun ginnaaw yàlla amuñu fi lu dul famille boobu ñoom tam amuñu fi ku dul ñun kon ñu koy sant yàlla bu baax di sant si Abdoulaye Yakhine Diop ak sa maam Pathé si jëriñ bi nag wax dëgg yàlla maa ngi ciy sant yàlla bu baax di sant sama nijaay bii toog ndax wax dëgg yàlla moom xeebu ma benn yoon def na ma kilifa bëgg na ma jàppale na ma ma koy sant bu baax a baax di la wax ne nag affaire bi ma sas nii diis na diisul ndax jàng yi incha allahu rabbi le 25 octobre bi passé la woon te ñaan nañu yàlla bu ñu ko fekkewaat ci jaam ak salaam mu gën a rëy gën a yaatu ba famille si ak famille Touré yëpp xaj ci ak ñëpp ñu ci bokk ci kàttanu yàlla ndax fam bi rëy na loolu macha allah ñu ci doon programmé aussi pour que fam bi yëpp def suñu liste pour chaque fin de mois ñu def personne bu ne 1000 francs ba bu ñu ko fekkewaat ci jaam ak salaam incha allah ñu gën ko yaatal mu gën a rëy gën a riche li ñëpp di baase ñu baase noonu ba ñu xam ne ñun tam ci la ñu bokk ñun tamit waaw kon nag may sant yàlla bu baax a baax di sant sama maam Pathé si di sant aussi sama doomu baay yi fi nekk ñi ma bokk la baay di sant ñi ma bokk ndey ak baay di sant dëkkandoo yi aussi waa HLM waa 10e di sant ñëpp bàyyi ma kenn góor jigéen mag ak ndaw waaw loolu daal laa moon ma ciy wax di ñaan yàlla daal lu ñu ci def ren ci passé rek bu déwee ne incha allah bu ñu ko fekkee mu yokk gën a rëy incha allah rabbi mu yàgg loolu te ànd ak wér waaw remercier naa leen bu baax a baax. yeeg internet yi ñuy seetaan ak téléspectateurs yi ñuy seetaan ci seen télévision Kourel Vision ñu ngi leen di nuyu di leen ziarawaat ñu ngi ciy waxtaan wi ba tey kon ñi ngi jàkkaarloog sunu bàjjen sunu maam soxna Saybata Diop mu bàyyi Daouda Diop ñu fas yéene koo jóge jox koy kàddu moom it laaj ko ndax wajuram bokkoon na ci magi saxaaba yi ànd noonu laxasaay woon ànd nag Rasulullah Yakhine kon bon ko fekkee fii mu am lu mu mën a nettali wax ci dina rafet lool ngir gën a ubbeeku ci wax ci bàjjen Saybata bisimilah. ma sant yàlla sant yonent bi di sant sama ñaari waajur yi yu baax yi bañ ma booleeg Cheikh Abdoul Yakhine xaw ma ko nag gisuma ko ndax sama papa bi ma jur muy sëñ Daouda nee na ma say ma ne ko Aydara mu ne ma say ma ne ko Aydara mu ne ma xam nga kañ laa topp Cheikh Abdoul Yakhine ma ne ko ah déedéet damaa judd boobu mu ne ma may fukki at ak juróom-ñett ci laa laxasu topp Cheikh Abdoul Yakhine te su ma dëppee dama koo fekki te loolu la def jël sama yaay mu laxasoo ndax sama yaay mooy soxna Magat ñu mu laxas ko yóbbu dug indi ko jox ko sëñ Ablaye indil ko mu yor ko ci këram jur na fa ñun yëpp nag ku mu jur tudde ko waa kër sëñ Ablaye man Saybata laa tudd maam Fatou Awa ñëpp waa kër sëñ Ablaye lañu ma sant sama waajur yooyu nag bañ ma dugalee ci
Cheikh Abdoul Yakhine di sant nag sang bii toog mu yonantu bi ñu ngi nii toog si ndax lii kat xamoon sax dinaa ko fekk ndax ku ko bëggoon laa ndax at lu ne dama doon bugg a gàmmoo sama dëkk kër sama mag bu jigéen sama rakko yaay la sama yaay ko jëlee Gossas day jooy ba sëñ Ablaye ni ko ñu ñëw ni ko sëñ tàng bu tedd bi soxna sëñ Daawu si de bëggul sa dëkk bi mu ne aha Fatikan mu ni bëggul sa dëkk bi de mu ne lu tax bëggu ko muy day jooy mu ne lu tax muy jooy dam leen wol ma ko ñu ñëw ne sama yaay soxna si mu ne ay dara ñu ne ko wuyul sang bu tedd bi mu ne man lu ma sang bi doyee xaw ma ko de mu ñëw sukk nuyu ko mu ne ko man kay Fatikan bu ma nuyu ndax yow dafa dégg ni sama dëkk bii da ngay jooy rek sama yaay ma ko wax de ndax man gisuma ko sama ñaareelu topo la sëñ Ablaye tudd mu ne ko ay dara man lu tax ma bañ sa dëkk bi mu ne ko la nga koo bañ ndax sama dëkk bi bañ la indee léegi ba nëgë ni da ngay jooy lu tax ngay jooy bañ dëkk bi mu ne ko déedéet ay dara mu ne ko lu tax nag ngay jooy wax ma ko mu ne ko lu tax may jooy damay ñaari doom rek maak sama rakk bu jigéen Séni Kébé yaay Faat Seck ñun ñaar rek la sama yaay am ñu jox ma indi ma fii sëñ nga indi ma jox ma sama sang bu tedd bii gisuma sama rakk ja xamul lu muy def ñu yóbbu ko mu Gossas la nekk ñu koy tàmmaloo ak di ko def loolu ñu nekk mu métti lool xaw ma ngay añ xaw ma ngay reer mu ni ko loolu dong tax ngay jooy sama yaay ma wax de mu ni ko loolu rek ay dara moo tax may jooy mu ni ko kon bañoo sama dëkk bi mu ni ko yàlla tere ay dara sëriñ mu ni ko demal toog sama yaay nee na ma ñibbisi weer laa ci teg sama rakk jóge Gossas di ma laajte ñëw muusante boo muusante melagul nii di laaj sama maam Fall mu laaj Kébé ñu ne ko kee de mooy Kébé mu ni ko kaay koy seet mu ni ko damay seet sama góor gu ñuy wax Kébé ambulancé mu ni ko maa ngi de mu ni ko sama mag bu jigéen laay seet mu ni ko ana nga bàyyi ko mu ni ko Gossas mi ngi boot benn doom la am Gossas mu ni ko koy seet fii mu ni ko Faat kan mu ni ko Faat Diallo mu ni ko waaw mu ni ko foo dëkk yow yaay kan mu ni ko maay Séni Kébé mu dar ko ni ko ndax moog baayam moo bokk ndey ak baay lii indi sama yaay Thiès mu am fi Faat Seck ñu jox ko Baye mu Seck courrier mu am ci Faat Seck ba ñoom ñëpp ñu nga bàqee Cheikh Abdoul Yakhine tëdd kon man damaa war a sant yàlla sant yonent bi delloowaat sama sant ci yonent bu tedd bi ci Thiès xamuñu ko nag nee na bun bala ñu maa xam dañoo dem bis fañ boobu la ñuy xam maay kan man sëñ Ablaye kon bu ma yàlla booleeg moom ma ànd ak moom tey jii ñu toog di wax ci ay waxam dama cee war a wax war cee jëf ndax mën nañ tuddee jëwriñ ji ki nga xam ne moom la ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira kon damay sant sang bu tedd bii di sama rakk yàlla dama boole ñoom sunu bàyyee àndoon la mu wax rek ñu ànd topp Cheikh Abdoul Yakhine ba fekkiwaat ko te fee mu tëdd kon man sant ma war wonewuma nag xooluma dama gis wóoloo ko doyloo ko xaw ma ko nag waaye lépp lu ma ko dugg ci bërëb ba ñaan ko may ma ko barke Seexul Xaddim ndax sëñ Bamba mooy moom te moom mi mooy yonantu bi kon ma leen di sant di leen gërëm lii ñu fexe nag di ko def man de xaw ma lan waaye lépp lu ma am dinaa ko yóbbu sax ca xabru ba toujours ma siyaare Touba màggal jot ma dem màggali joxe sama xaalis ndax dama koy def rek ci moom waaye nag dina yokk ci moom mi nga xam ni moo jur ki ñu ma tudde kii ñu ma tudde baayam bii lépp lu ngeen def ci moom naa ko yëg ñu ànd jëf ci moom ba def ci moom loo xam ni ndax Touba gee ay taalibe fay def kon yàqit ñu dañ cee war a def ñun ñu taalibe ak doom yi ndax moo suñu bàyyi leen topp ba suñu bàyyi am loo xam ni billaahi wallaahi taalaa ki kenn amu ko barke yonantu bi man su ma neexee ma toog ni maa fi gën yaay maa fi gën papa barke rasulullaahi sama yaay moo doon jàng ci xabru bi tur yàlla àjjuma alxames bu ñëw mu jàng fa màggal jotee mu teg jàng ba kere mu génn par sàq ci la bàyyi njàng mi kon maa ngi sant Mamadou Abdoulaye mi di leen gërëm di leen sant. maa ngi asalaamaaleykum mbooloo mi ma fi fekk kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant di ñaan bis bii nga xam ni moo nu fi dajale lépp soxna Saybata Aidara la ndax moom
liggéey la xam ak liggéeylu kii nga xam ne mooy Cheikh Khadim Sy ba ma yàlla booleeg moom ba nëgëni man de dama koy sant di ko gërëm ndax ba ma dalee ànd ak moom yàgg na lool lu tey waaw te lu baax rek bu fekkee moom rek la nit di wut ci àddina ku ko gis di nga ànd ak moom ndax moom du la jëmee ci loo xamee du noonu kuy nitu dëgg daal te xam ne yow nitu dëgg nga Cheikh Khadim Sy mii de di nga topp ci moom te xam du la jay du la dugal ci loo xam ne naka sudul noonu la ndax ñun liggéey rek lañu xam ci moom takku nekk ci soxna Saybata kenn mënu ko ci ñun nag foofu rek la ñuy xool waaw xooluñu feneen fu dul ci moom ndax dañ ne ganu suba mooy dalal bu tàkkusaan waaw man nag ba ma xoolee ba léegi te xam ni man nee naa ko boo toogoon téeméeri at gisoo ma na ma meloon rek noonu laa mel ci yow amul benn changement boo xam ne dinaa ko changé ci yow ndax man taxawu na ma man bu dul dara sax taxawu na ma ci sama njaboot fu mu toll mi may digal lu baax di ma jëme fu baax di fa jëme sama njaboot man aw ma payam bu dul dara rek sax man aw ma payam kon nag man lu ma woo lu nekk dama cay sawar dama ko ci yuuy kon nag bis bii liñ ci namm ak liñ ci bëgg ak liñ ciy séentu yàlla nañ ko yàlla defal te ñëpp fekk kenn bañ koo wuute ñu nettalil ko sunu bopp ci barke soxna Saybata Aïdara mu Cheikh Abdoulahi al Yaqin waaw. ziar sëñ ji bi. ñu ngi delloo ziar di la ziar bu baax. sant yàlla baax. waaw di la laaj rek maanaam tey question bi ñu lay jox yow mooy maanaam lu mel nii ci diggante ay mbokk ñu taxaw dajaloo sa yëg-yëg ci loolu. wala salaamaaleykum di nuyoo bu baax a baax nuyu waa jataay bi également di rafetlu vraiment initiative bi nga xam ne jël nañ ko nii di nuyu suñu mag Mamadou Abdoulaye wax fa dëgg yàlla daanaka lépp li ma waroon wax daanaka moom wax na ko pare wala boog jataay bi wax nañ ko di santaat yàlla ba baax a baax xam ne li mu def nii dafa nekk li nga xam ne lu baax a baax la ci ay mbokk lii mu def ñu day raffermir les relations maanaam day fexe ba mbokk yi gën a nekk benn te lii amuñ ci lu dul di ko rafetlu di ko ñaanal wax fa dëgg yàlla initiative bi nga xam ne moom la jël nii liñ ci duggee ci bisimilah rahmaani rahim ñu yeggalee ko ci alhamdulilah waaw di nga xamal ne nag lii rek mooy àdduna moom lépp loo xam ne mu ngi koy def ngir defar ay relation di defar mbokk suñu borom moo ko am képp kuy nekk di dox ci mbokk xéwal rek ngay am te aussi itam di nga am fii xéwal te di nga am fële également itam xéwal di sant yàlla bu baax di rafet lu baax a baax di rafet lu baax a baax wax dëgg yàlla kontaan nañu bu baax a baax di ko ñaanal. yow l'essentiel dëgg la ñoom ñëpp maa ngi ko dëgg la kenn ku nekk maanaam yaa ngi dégg baax na waaw pour ñu barkeeloo tamit di la ci remercier waat rek parce que wax fa dëgg yàlla sa loxo sa xel ak sa xam-xam mosul jóg ci kër ga donc lii muy def nii daanaka répétition la rek ndax nu benn du ñaar te yàgg na indi teraanga ci kër ga nit ki nag bu dee da nga nekk julit sa moroom julit def lu baax fi nga koy gërëmee fi ñëpp toog di ko ñaanal bu baax a baax ndax lii mu wax léegi ne dégg ngeen ko am na ñu nekk ci kër ga mu ne moom il est prêt vraiment képp koo xam ne war nañ ko jël dafa ciy jàppale donc di ko ñaanal rek di ñaanaat encore taxawaayam yàlla may ko wér sàmm ko sàmm njaboot gi bu baax a baax lépp li nga xam ne xalaat nañ ko bëgg nañ ko it suñu borom defal ñu ko te xam naa suñu borom dina ko def ndax ay mbokk bu ñu àndee rek moom léppay baax moom di sant yàlla bu baax di nuyuwaat bu baax waa télé bu baax a baax. jërëjëf ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ak sunu mboolem téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyu di ñaanal bur yàlla moom miti asamaan ba munta daanu sunu kaw mu defal nu li nu bëgg. ñu ngi leen di nuyu di leen ziarawaat bu baax yéen mbokki télévision Kourel Vision ñu leen di nuyu di leen ziarawaat ñu egg ci njaboot gi tuuti rek jottali yeneen kàddu rek ñoom itam ñu jot seen participation bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar di ziar tàmbalee ziar beeg nuyoo bi ci sëriñ Pape Sy sëñ Khadim Sy di ko ziar si di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér di ziar sëñ Abdoulaye Yaqin Sy mi nga xam ne mooy rakkam di suñu kilifa ci suñu nijaay
waaw ñu sës si moom lool doon suñu tiitar ñun ñëpp famille Touré ak famille Siyeen waaw yàlla dogal nag moom mooy denc sama mag bu jigéen bi nga xam ne man maa topp si moom waaw ñu ngi rafetlu lool di ñaan yàlla tuut tànk bi ñu ci am yàlla na ko yàlla barkeel te guddal fanam ci barke sëñ bi ñu ngi kontaan lool ci bis bi waaw ndax xëy na yàlla dogal ne tey la ñuy daje ndax keroog ziar ba keroog gàmm gi yàlla dafa dogaloon tànk bi xaw a diis lool moo tax mun ma woon ñëw waaw ñu ngi rafetlu jataay bi bu baax a baax di ñaan yàlla tamit lépp luñ fi mbébét yàlla na ko yàlla yeggale si jaam te lépp luñ ci séntu it yàlla na ko yàlla matale boole famille bi yëpp mu doon benn waaw mu yaatu lool ba suñuy sëtaat di ci yëngu incha allah ci barko borom bis bu tedd bi ci sëñ Abdoulaye Yakhine radiyallahu taala anhu ñu ngi dellu di kontaan lool di ziar. shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk télévision bi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ak mbooloo bi fi daje yëpp di leen nuyu islaam te di sant yàlla ci seen daje bi ñu daje fii sunuy mbokk sunu deret ñoo xewle ñu teew fii te yéen tamit ngeen ñëw fii di def seen liggéey di ñu ci bégal yàlla na leen ci yàlla fay ñun nag fii benn xeet la benn kër la sunu kër waajur la di kër Jibi Touré moom moo nekkoon mag ci sunu papa ji Ali Touré ñoom ñëpp ñu nekk rakk ci sunu baay Abdoulaye Touré ñoom ñëpp benn kër la ñu woon. yàlla def sunu rakk Maxtaar mu ngi xewle alhamdulilah mbokk yi ñëw wuyu si ñu ngi leen di gërëm ñëpp képp ku fi teew te ñu ngi leen di ñaanal yàlla tamit di leen xamal ne bég nañu bu baax a baax a baax te yéen waa télévision bi seen liggéey ñu ngi koy rafetal di leen ñaanal yàlla na ngeen jëm kanam yàlla yokk sutura bi ñu ngi fàttaliwaat encore ci bis bi wàcceel nañu sunu waajuru tedd woowu di Jibi Touré kaamil yàlla na yàlla def barke boobu ci liir bi ñuy ngénte ak njaboot gi yëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalliin alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum waa mbooloo mi maa ngi leen di sant di leen gërëm sama sang bu tedd bii di sëñ Xaadim Si mi nga xam ne dafa nekk jàmbaar lislaam di Baay Faal na ko liggéey lool te am détermination ci li muy def boo gisee ay mbiram gën maa neex dama gis ci moom nit koo xam ne dafa dëggu ci li muy def te yàlla wane na ko tey ndaxte ñi nga xam ne ñooy ay rakkam ak ay jarbaatam ak ay sëtam ak ay jigéenam ak ñoom ñëpp ànd nañu fas yéene liggéey ànd ak moom ci liggéey bi muy liggéey maa ngi leen di sant lool ci li ngeen def ndaxte lii rek la yàlla bëgg ay mbokk ànd nekk benn lépp lu ngeen song rek bu ko defee yàlla sunu borom da leen di fekk si lépp li ngeen ci bëgg lépp di ngeen ko am lii rek leen doon wut ñu ngi leen ci sant di leen ci gërëm yàlla nag moom dafa nekk koo xam ne moom loo ko foo ko toll rek foofu la lay toll waaye bés bii tey ji wane na ne li ngeen xam ne yéen ci ànd ku fi ñëw xam ne lii lu dëggu la yal na leen yàlla sama waaye taxawu ci li ngeen fi ngeen jéem alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla jërëjëf. ma def jaaral ak fi nga xam ne bi ñuy waxtaan ci biir léegi sëñ Xaadim Si dafa sant jarbaatam di Maxtaar Touré nee na ko bés bii tey ñu tàmbalee ci yow na nga jàpp ne macha allah ku am chance nga ndax ñun ñi say nijaay amuñu ko kon lii wala ko yàlla jagleel nga dajale famille Touré yëpp ak famille Si ci li waajur yi bëggoon nga nekk ci maa ngi nii toogal fi Pape Saliou Touré toogal fi njaboot gi soxna Awa mii toog fi ak ñoom Mariama ñëpp a ngi fi teew kon nag lu ñu def lu sant sunu mag soxna Astou Mbacké Si mi nga xam ni yàlla moo ko indi woon tey ci seen biir ba lii am yëpp am fi kon nañu gëm ni lii mbiru sunu borom la ñun ñëpp ñoo ci war a góorgóorlu
yàlla nañ ci yàlla jàppale yàlla nañ ci am ndam yàlla nañ la fi yàgg a fekk ci lii ñu mébét bëgg caa dem yàlla na ko yàlla nangul ba ñu mën ko def ba suñuy soxla ak suñuy sëti sëtaat fekk ci lu bëree bëri leen sant leen gërëm ba salaam di sant suñu mag soxna Awa Si mu ngi toog nekkal fi soxna Uba ma nga xam ni yaram bi neexul moom it ñoom ñëpp yàlla na yàlla fay leen Maxtaar jërëjëf ñu ngi lay encouragé bu baax yàlla na yàlla dëgëral yëpp Ali ñu ngi lay sant bu baax yaay seen mag yaay taw Astu Mbàkke da ngaa néewal sa bopp lool oyof lool lu ñu wax nga nekk ci ginnaaw waaye kenn gënu la ku am yar nga ku am teggin nga yàlla na yàlla jàmmale leen di sant ñi fi teew ñëpp ci bâche bi mën noo tudd ñëpp waaye na ngeen jàpp ni sunu xol sedd na guy tànk yi leen fi indi yàlla na nekk tànk sutura tànk jàmm yu ànd ak wér ak ay xéewal ba ñu yàgg a daje ci dajee jàmm di ñaanal xalifa bu baax jërëjëf si saa wànde man de kontaan naa bi nga nekkee sama mag ndax dama laa xam nga koo xam ngay mën a àndal man mënuma ànd ku ma xamul moom nag xam naa ko doy na ma te li may wax yàlla laa koy seede aw ma benn kilifa ku dul moom maa ngi lay sant di la gërëm yàlla na yàlla yàggal ànd jërëjëf. rahmatullahi taala wa barakaatu yéen mbokki jullit yi ñu nuy seetaan ci sunu télévision Kourel Vision ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziyaarawaat di leen jaajëfal yéen ñëpp gën gaa rafetu nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu toog ak nag tey jii koo xamante ne ni duñ ko présenté kenn ci biir Thiès ak Sénégal muy Cheikh Khadim Sy moom soxna Saybata Aydara moom Cheikh Abdoulahi Al Yaqin di jàmbaar ci biir kër Rasulullah Yaqin di ci kenn koo xamante ne ba mu laxasaayoo ba tey li ko fi sunu maam Paate Si bàyyiloon wàccu ci dara ba puso bii réer daa jàpp te bàyyiwul ba tey cër bi eski ci kawam mu di xalifaam ñu ko nuyu di ko ziyaare te di ko ñaanal liggéey bi mu nama liggéeyal Cheikh Abdoulahi Al Yaqin sunu borom defal ko fan wu gudd ak wér ba matale lim nama defal sangam bu tedd bi di soxna Saybata Aydara di nuyu di ziyaar mboolem ñi mu àndal léegi ñëw kenn ku ci ne ci sa tur ak sa sant ñu ngi soxna Bey maa ngi lay ziyaar bu baax sama bàjjen maa ngi lay nuyu yaa suuti Bey maa ngi lay ziyaar bu baax a baax ak sëñ Moussa Diouf jóge Njaareem ñëw fi moom itam ànd ak moom ñu koy nuyu bu baax di ko ziyaare Sëriñ Khadim di kenn koo xamante ni kenn la ci biir kër Rasulullah Yaqin di ci jàmbaar liggéey bu ci ne bu taxaw bu ne kenn mënu ko ca te fi mu teg soxna Saybata kenn tegu ko fa cër bi mu ci amit kenn amu ko ci jàmbaar la joo xamante ne nii lépp lu waay di def ci biir kër Rasulullah Yaqin kenn mënu ko ca kon muy koo xamante ne nii barki dem leen jóge ci màggal gi jëf juree jim fi jëf ñëpp gis nañ ko teg ko seen bët ba moo war a laat daje bii tey ji amaat ba ñu fas yéene boole njaboot gépp tegaat leen ci yoon woo xamante ne nii ëllëg li fi seen maam bàyyi woon du réer ndax ñoom ñoo ko yore tey waaye ëllëg ci ndaw ñi la jëm kon nag dañuy jox sëriñ Abdoulaye Yaqin mu waxtaan tëj kàddu gi sëriñ Khadim Sy ñaanal jotaay bi ñu mën a yeweeku incha allahu bisimilah sëriñ Modou Ablaye. xanaa dellu rek di sant yàlla sunu borom bu tedd bi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant sëñ Ablaye Yaqin di santit sunu xalifa soxna Saybata Aydara Mubarak di sant nag ci jotaay bi ki nga xam ni wax nga ko léegi mooy lépp soxna Saybata mooy taalibeem bi gën a wóor ci kër sëñ Ablaye Yaqin muy sëñ Khadim Sy ma am ci nag mbégte bu amul fu mu yem ndax benn daf ñoo sagal ñun njabootu ko Baye Paate Si ndax ni mu men ci sama ci kër sëñ Ablaye Yaqin ak féete gi mu ci féete sans réserve nga xam ne léppam moom la ko jox rawatina soxna Saybata bi mu fi bàyyi tey ndax loolu la sama baay ànde woon ak sëñ Ablaye Yaqin mu ñëw nekk ci ñun njabootam tey ji ñu dajaloo di ko xaar di ko seral di ko sutural di wax ci mbaax gi mu baax naw ko ci bëgg ko ci di ko ci ñaanal yàlla mu yàgg nu jiite jërëjëf sëñ Khadim Sy wax ji daal mën naa wax ni du ma ci sori ndax sunu jarbaat bi wax na lépp
di soxna soxna Saybata ak sa jarbaat bii di soxna Aminata Sora di jëwrinu xale yi nga xam ne tey ji ñoo waral bés bii ñu war a organiser suñuy cotisation pour jëmale màggalu déwén pour fas yéene defal yoonu kër Sëñ Ablaye Yakhine kon nag ku nu dégg rek nang nu si ñaanal ndax soxna si jox na ci ndigal moom it wàcc na ba ci moom ne ko soxna si jox nañ ci ndigal kon li ñu def loolu sant ko ñaanal ko mu ñaanal yàlla na yàlla nangu. di nuyu ak a ziar di ñaanalit sunu xalifa soxna Saybata Aidara bur yàlla guddal aw fanam te wéral ko ndax jàmbaar la ci lislaam li mu nekk ci lislaam bi amul menn maasam mu ci nekke ndax ki nga xamante ne nii boo taxawee mu may la soxna kooku may loowu la ki la téléphone la jëloowu la alalu jàmbur te ki la naan bul toog ci lal boo wërta toog kooku maanaloo na la kon nag soxna Saybata Aidara day koo xamante ni kenn la ci lislaam bi ki nit ku ne war na foo toll di ko ñaanal mu am gudd fan te ànd ak wér Sénégal ba mu daj soxna Saybata li muy liggéey ci lislaam bi gisuma menn naataango mu ko fii liggéey li mu takk ci ay sëy boole ay doomu aadama ñuy jaamu yàlla amul kenn ku ko def ci kilifa fii ci te nekk ci kaw Sénégal kon fu ñu toll war na ni ñaanal soxna Saybata Aidara mu yàgg fi te ànd ak wér Serigne Khadim ñu ngi lay nuyuwaat di la ziyaare di la jox sa wàccuwaay ndax fi ñu toog yaa fi xalifa maam Paate Si nekkaat fii nekk jëwriñu soxna Saybata Aidara nga ñëw nag fii nga xamante ni lenn la say kër ñu ñëw fa séene la nag lan la waxoon ca màggal ga rek nga ñaanal mbooloo mi man nag dama naan duma ay kaddu kenn du ko sànni du ma ne nga sànni ay kaddu nga jox gaa yi kaddu yi ak ñaan gi ñu téye ko seen bopp bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonte bi sant suñu ñaari waajur ñoo ngi soxna Saybata Aidara Yakhine mu yàgg fi lool te wér ak bépp talibé bu ko topp tey wéyee ndigalam ñun nag dañ cey sant yàlla ndax bis bi nga xam ne tey suñu jarbaat muy Matar Touré moom moo dajale mbooloo mi ndax bis bi tey ci lay tudd doomam kon bu ñu dajaloo fii ñun ñëpp kon dañ ciy sant yàlla ndax moom it ku am sens la moom it ndax bisam bi ci lañ dajale mbokk gi yëpp ñu réeru nag ñu bañ a réer ñëpp tey ñëpp feeñal ci bisam bi kon dañ koy sant di sant sama mag yu baax yi muy awasi Astu Mbàkke mi xam ne ci bopp bu baax nga xam ne moom nañ fi yàlla bàyyil muy sunu na ndey ñoom romb nañ mag ndey nañ te loolu lépp ci liggéey Sëñ Ablaye Yakhine ci la bokk Sëñ Ablaye Yakhine nag foog ñu cee wax ñun waa Thiès ndax moom la na am tey nii nu meñ tey mënu ko mel ndax jëmm joo xam ne adiya yi ji mu jëlee axlul ijaas di ko andi ci maam Cheikh Ibra fukki mbàjj ak ñaar fukki gileem ak ñaar fukki fas ak ñaar juróom fukki gaal ak ñaar yooyu yëpp nga xam ne xaalis nguur la ci ne fukki fas ak ñaar fas wu ne mu takk ci junni boole ci soxna màggat boole ci lim yëpp muy limu yonante yi keroog fukki baa ak ñaar jëmm jooje bi ñu andee addiye di ko woon sëñ Tuubaa bi mu xoolee addiye ji daa dindi kaale yi seng dëkk bi naaw kon jëmm jooju addiyeem jooju for na seet yàlla kon ñun lu nu mën a am ak lu mu mën a doon ci àddina ñu am ko ba nit ñi dinu mën a xool waa ñu nuy toog dañ koy sante soxna Saybata ndax lu nu am soxna Saybata la man sëñ Xaadim day soxna Saybata moo ma jëlee ca mbalit andi ma defar ma ba mbooloo di ma toog kon foofu dañ koy leeral di sant nag sama rakk ji nga xam daal si rëkk ci man di Mouhamadou Abdoulaye Yakhine foofu na magam ndax sama xel daal ci moom ndax suñu waajur wu jigéen bu ñu wàcc liggéey sama kanam la bi mu ñëwee dana ko suturaal gi nga ma suturaal yàlla na la yàlla suturaal te kon yàlla dina ko suturaal ndax loolu nit ku ne sañ na maa ne man day fay nga teew man maa teewee loolu dégg nga kon maa ngi sant ñëpp di koy ñaanal yàlla saxal ko fi ndax sonn na ci njaboot gi bëgg na njaboot gi di sant sunu jëwriñ ji nga xam ne man maa ko tànn muy Ami Touré maa ko tànn xale la yaru na am nay teggin bëgg na boppam bëgg na ñëpp kon moom it dañ koy sant Ali mi nga xam ne moo topp ci moom muy Ali Touré muy magam muy rakk ji muy magam dañ koy sant ndax mag dañ koy sant soo ko sant rak ku baax la moom it ku amuk taalibi la ku mën a uf njabootam la nag Maodo mais nga xam ne ci moom sama jarbaan la moom it ndax ku lim juum waaw Jibi Touré turandoom ñoom ñëpp ñoom ñoo ngi fi
ndax kenn dong mënut a yor mbir mi foofu mbooloo moo doon aw say mën a yor mbir mi kon ñoo ngi sant ñëpp ak dëkkandoo yi fi daje yëpp ak ñëpp ñu bàyyi seen yitte daal ñëw ci bis bi kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal yàlla guddal fan yi wéral cër yi yàlla taxawal bis bi nag lii ñu taxawal mbokk gi lii ñu koy taxawal mbooloo mi nan ko dajale muy mbooloo axlul yàqin moom laa tuddee bis bi nan bind loolu yow axlul yàqin mbooloom yàqin bu bàyyi paati si nan ko ci boole axlul yàqin bu bàyyi paati si nga xam ne man dong juruma ay sët la fi am ñun ñoo war a dajaloo doon aw say téye affaire bi en main dégg nga la di ñaanal soxna say ba tey mu yàgg fi bu déwénee ñu gën a ful dina bëgg mën nañ ko ci am ci barke soxna say ba tey rek yéen ñoo ngi lay sant di la sant bu baax di la gën ndax man xam nga dégg nga lépp nga ñoo ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan wér sa cër ndax man la ngay dox foofu rafetlu naa ko gis naa ko ni nga doxee taalibe dëgg nga yàlla na yàlla jàppale waaw kon ñu bañ a guddal nag Ali ma li nga xam ne ci moom mooy seen rakki baay Ali Touré maa ngi koy sant man sëñ Xaadim di ko ñaanal yàlla guddal fanam wéral cëram ak njabootam ndax kenn moom dong lan dese seen mag moo fi nekkoon Abdoulaye Touré yàlla na yàlla yokk leeram ji bi ñëw topp ci yàlla na yàlla ko yooyu yàlla na fi yàlla saxal ak njaboot yàlla bàyyi la fi bàyyi fi bépp jullit bàyyi fi ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. jërëjëf kon ñu ñëpp ñu taalal ñaan. إن الله وملائكته يا أيها الذين آمنوا صلى الله تعالى على آله وصحبه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين هذا من الله وهذا إلى الله لا إله إلا الله أمر وجزاني